بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده kon mbokk yi ñoo ngi del ci wat ci seen yobulub koor di siaré ñepp nak ñoo ngi yamon ci sun bayr wi di yaafatul baaxi nganaleg yalla mi aji des la dal jinaani fa ajjana tam ho dana far hana as-sawmi cionay koor bimtinaani andaku xewal neena ñi doon wor manam koor ni mu metti waye buñ démé fa sunu borom mi len doon worlo dana len ganale yalla mi aji des ña doon wor ganale gim len di ganale ci biir aljana dana far cionay koor and ak xewal kon nak ñu ñew ci nafilay bis bi mu ne guddi fukkel ga ak ben ku ci julli ñent rakka bu ci ne nga jang ca fatiha ben yoon jang ca ina ansalnahu juróom ñaari yoon jang ca khul ya ayyuhal kafiruna juróom ñaari yoon jang ca khul huwallahu ahad juróom ñaari yoon bu selmale mu wax la hawla wala quwwata illa billahi aliyil hasim juróom ñaar fukki yoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñaar fukki yoon dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj talaaya june dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla am at dana mel ni yitim ku gooyal junniy jaam sarxe junniy dinaar reggal junniy ñu xiif wodd junniy ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul yàlla moo xam lu wow la wala lu tooy te dees na ko musal ci balaay ak fitna ak xiif ak rag ak saddum jinne te dees na ko musal ci meteetu dee te dana tabbi àjjana te deesu ko xisaab kon mbokk yi li moo di naafilek tay ji di baalu àq ñépp wasalaamu aleykum wa rahmatullah